ay bismillah asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu mbokk yi man la Marietou fii ci Saveurs Planétaires macha allah fas yéene dellusiwaat tey jii ci kàttanu yàlla ni ñu ko fi baaxoo di defee rek di leen nuyu yéen ñëpp di leen sant di leen gërëm di leen wàcc seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla yiwi àddina ak àllaaxira di ko ñaanal njaboot geeg mbokk yeeg ñëpp rek macha allah yàlla yokk xéwal geeg sutura geeg kàttan geeg mën-mën geeg yëpp. ak ni ko oustaz Alioune Sall di waxee te def ci biir poos yeeg kalpa yeeg pochette yi dara. très bien macha allah mbokk yi di wax ni ba tey ñu ngi suñu opération ubbi sa frigidaire nee naa leen ak Tata Yande Faye dara du doy Tata Yande rek ak départu gayndeem xël de la dugg see ci kër gi yow ne ma ubbi congélateur ma ubbi mu yër nu mbuus lu mu ci seen ngay benn morceau mbaa ngay ñaari morceau mu ne ma lii fees sa congélateur daal di génne teg na le ubbi frigidaire. daal di xëcc bagga légume ba lu ne mu xëcc ñoqotee ba frigidaire bi bu ma ko ubbee fii ngeen di taxaw di seen yaraax ci boppam ngeen di seen dara desatu fa lépp jigéen ji yulli na ko mais macha allah tey jii comme ni mu ko fi defee rek salade d'avocat aux crevettes bi mu ñu fi may barki démb moom laa ko wax nee naa ko boobu moom dégguma ci gut melastiku laa ciy déglu ndax melastiku laa nekk ci mbedd mi fu ma romb daal maa ngay tàqamti ko melastiku ba léegi macha allah ci salade gu neex te woyof rek neex ba mel ni maar di yem si bismillah Tata Yande waaw nuyul nag sa kii sa soppe yi sama planétaire namoon naa leen. est-ce que xam nga ne waa Saveurs yow la ñuy wër non man ñoom la ñuy wër je suis revenu. non mais ñi may jël waxuma la sax ci YouTube bi mais ñi may jël sama messenger right. macha allah commentaire yi ñu may bàyyi Tata Yande ma ni leen baax na daal. Tata Yande de di fi rajaxe dong la fi nekkee. defar gondeuse. waaw bi wuuxu day tuyee ba mu léegi day defar gonde. très bien Tata Yande. macha allah gis naa ne tey moom it comme ni nga xattaraayoo barki démb rek. bi nga fi mujj. boobu nga fi mel ni loolu nga fi defaat tey de. non ay fiche tey day déggoo après tamit ci du poisson rek. voilà très bien mais dafa mel ni. xoolal xam nga nu ñu def. nga ma bàyyi la nga présenté gaa ñi. sa tàllalation googu noonu ca kaw taabal ga. ok so là j'ai du saumon. saumon be nekk ni jën bi. saumon. mais dafa mel ni da nga fulli der bi de. waaw damay dindi der bi dama ko dindi. ba pare nga def ko say tëll nii. voilà des filets du nice. maanaam daal nga filé ko ba mu civilisé. voilà du saumon bien. ba pare bii man saumon sauvage bi la may nirool de. waaw ay waay lii ka neex nag demal yeggalil doom. donc là j'ai des crevettes. que j'ai coupées épluchées. waaw décoté yee dindi kii bi xolit bi mango bon kooku mooy crevette si par ça. c'est du flande. Comment ils appellent ça? Flande est-ce que du flet? Flet defe naa waaw en français flet F-L-E-T. voilà F-O-L-T. waaw léegi moom it flet mi ñu def ci benn taxaw seetlu. dafa xaw a neexoo ak sol filet de sol. voilà mais bi suuxam dafa gën a dijju tuuti suuxu sol. des cousins. ay yéen ñoomati la. c'est des cousins. ba tey ci bete gi la ñoom. wala kii lañ ay doomu jiitle lañ. gis fausse cousin. fës bon yii mbokk gu jegeyantoo lañ bon. voilà yii fausse cousin la kooku mbokki dere la bon ñaari jën yooyu jegeyantoo nañ lool. exact li américain naan fausse cousin moom bu ñu la ko waxee rek daa jegeyantoo. mooy maanaam cousin germain. non kooku boobu germain bi. cousin germain. ay yéen germain waaye. donc là j'ai ay. beaucoup de garlic. moom mooy laaj bi sa xarit. voilà ok. là j'ai du persil. persil bi moom nga cop noonu. Chop comme tu aimes le dire. waaye ne ko ci cop waaye. ça c'est des oignons verts. bon oignon vert bi scallion bi. ñi naan ko spring onion. moo nekk noonu mooy bi ñuy def ci neem yi. exact waaye mooy bi chinois yi togg lu bari rek bu neex ba. et ça j'ai des oignons rouges. moom mooy soble su xonq su neex sax. de l'échalote. échalote bi moom am na noo ko tuddee woon keroog suñ salade si de da nga ne ay prématuré soble la. voilà prématuré ñuy dem ba màgg te màgguñu. prématuré mais mbaa duñ ko dugal ci machine ba moom. non. bon loolu mooy kenn gerefe wu ko kenn defu ko leen. ni nga ne agneau rek. xam nga agneau màggul. waaw mais délai bi nag. délai. mooy kii foqagul. ko foqagul foq ñaar foqagul. ça c'est échalote mooy prématuré soble. très bien bon nag prématuré de soble. mon chéri. oh ton chéri googu. rice vinaigre mooy vinaigre de riz bi. très bien j'ai de l'huile d'olive. huile d'olive baa nga ne. j'ai du poivre. poobaat ba. j'ai muscade bu ñu kii. noix de muscade. mooy nutmeg. j'ai du poivre aussi bien bu ñuy wàññi. waaye mooy mboxame gi rek de ko woowee mboxame. j'ai du beurre. beurre bee nekk noonu. j'ai parce que damay defar gratin de. chou-fleur ok. mild. moom nga fas yéene booleel sa jën yi. yes bon loolu moo tax sa muscade bi.
moom tam faire la sauce béchamel. ci béchamel bi da nga ci sant sa muscade. Yes. xam kooku nu ko tubaab bi woowee. Non. le petit tem-temi. Tas. bàyyi ba ñu yegg fa bu fi maas yaram wi nag tey keroog ba ngay cas sa taalaale gi gis naa da nga say da nga mel ni ku ñu bettee rek ba ju doq da nga say mais dimbale ma rek tey bu fi say. Donc j'ai du lait pour faire la béchamel. mais boobu dafa mel ni heavy cream la Heavy cream. moom mooy lait épaisse bi. lait épais xaw ma nu ñu koy woowee. Épais, yes, parce lait que épais le lait, c'est masculin. ah le lait la ñuy wax. Exactement. moytu balaa ma naan la lait de nga jom di nag waaw. Donc j'ai du Swiss cheese. ku koy fromage bi. Fromage gruyère. kii bi ñu nekkee xale xam nañu ko doon wooyee. Non. faramaas. Faramas. waaw sa maam daf ñu doon jox fromage la vache qui rit goûter yi. Right. mën nga kenn ku ci ne benn bu ñu jógee woon école ba ñëw raxas loxo ba mu set. ba nuyu ko ba pare. moom la ñu daan jox. Fromage. suñu ko defee ñu ne maam fromage gi. I got it, waaw fromage. léegi ba ca gannaaw moom lan la. Donc ça c'est du parmesan. ah parmesan reggiano moo nekk I'm noonu. telling you, from mais Italy. est-ce que xam nga benn affaire ci parmesan bi. Non. flavor bi muy joxe goût cafka gi muy joxe. C'est méchant. ci cin beneen affaire la. C'est méchant. bàyyil ba ñu ñëw ci sa lasagne. Donc j'ai de la farine pour faire la béchamel. ok béchamel bi da ngay soxla farine. Et puis bon bah en avant j'ai fait blanchir le chou-fleur. donc yëkkati loxo bi tuuti léegi yow chou-fleur bi. gis naa da nga baxal ndox ba mu bax. da nga bouillir ndox bi sànni ci tuuti xorom. daal di ci sóob chou-fleur bi rek fay ko 5 minutes après nga égoutter daal di segg lépp. da seet da ngay make sure ne dindi nga ndox bi yëpp nag. ba mu wow koŋ buggoo mu am tuuti ndox. voilà parce que béchamel bi bëgguma muy am ndox. kii bi gratin bi. voilà muy tooy. su ma ko si defee voilà. waaw wax nga dëgg nag ay tooy moom. petit et puis bon bah. jàngeen bu comme mag yow bañoo dara. je t'ai fait en gros. Birama Njaxan. exactly. xam nga loolu nu mu tudd. non. baal ma ko fi mag njaboot ji ñuy romb di ko njoos rek di fas suñu kanam aywa bismillah. ay macha allah Tata Yandé. léegi yow dafa mel ni teg nga sa pool. voilà je mets un peu d'huile d'olive. donc huile d'olive nga ci sànni tuuti. de l'ail. waa léegi huile d'olive bi ku ko amul. waaw ku amul huile d'olive bi mën na jël huile normale. huile normale huile d'avocat. huile boo am rek. you know. ok. pour nit ñi xam rek yan option la ñu am tam bu ñu amulee livre ana ci lan lañ ko mën a dàqee jee. donc là je vais mettre beaucoup de garlic. laaj bu bëri nga ci naan tuy. yeah. est-ce que xam nga laaj dafa baax ci cholestérol. et puis ci lépp la baax moom laaj. ah ok. man de nee naa leen xet bi muy sànni rek man doy na ma sëkk ak barke. xale yi nee nañ ma Tata Yandé dëgg la wax de Tata Mariétou bañoo dara. je vais y mettre un peu de sel. le dompat dalee xorom. yow bañoo dara. mu judduwaale. très bien. donc tu touilles. ah tuy. exactement. oh là là Aïssatou ça sent bon ah. macha allah ah. ma ngoog Aïssatou ngi nii. mooy caat mooy caay. caat non you say salaamaaleykum. salaamaaleykum. fii ci micro bi fii nii. salaamaaleykum. très bien Aïssatou yow da nga bëgg ñëw pour toggal saveur planétaire. waaw. incha allah lan nga bëgg a toggal saveur. gâteau. ban gâteau. vanille. gâteau vanille. vanille. kañ nga bëgg ñu defar ko. Aïssatou xawal doar yi am nga ñaata at léegi. 9 ans. 9 ans macha allah yow Aïssatou mi xam nga lu may fàttali. John Ndiaye yaa ngi fàttali ko xam nga non il faut que ñu may ci waa saveur daal jël leen lii ñu may leen ko. boole koo kàddir gi tey loo ciy def noonu. je mets du persil. oh persil bi nga ci naan tuy. je mets beaucoup de persil. donc persil bi da nga ko haché. dama ko haché parce que persil bi dama koy. li may def nii farce la pour flan bi. moom ngay farcé jën bi. ak flan bi c'est différent comme on a dit rek. reste yi nekk ci frigidaire bi bañ mu yàqu. voilà donc lu ne nga génne defar say petit ñamata. bon mel na ni sànni nga ci tuuti ci échalote bi. tuuti échalote. ok échalote bi moom mooy prématuré bi ba tey prématuré soble. voilà comme vous voyez j'en ai pas fait beaucoup parce que j'ai pris les restes. du frigidaire. wàññil tubaab bi. yokkal wolof gi. ci frigidaire bi. so. desitu ñam desit yi rek. desitu comme j'ai que 2 filets. waaw ok donc defaroo lu bari. donc loolu mooy ku bëgg a defar quantité bu mag. day yokk aay bi yokk persil bi yokk soble su kii bi échalote bi. donc là je vais éteindre. oh là là. je mets la farce ak ci côté bi ba mu sedd. mu sedd. voilà. su paree nga soog ko wañaar ci jën bi. voilà tey jën am problème. macha allah Tata Yandé. dafa mel ni sa persil ak laaj ba nga tiitaloon. voilà seppi nga ko mais ba tey même marmite bi doo ko raxas. du ma ko raxas. ok. donc. je vais mettre. jën bi. je vais mettre le saumon. filet wu saumon bi. exactement. ok. filet de saumon. ah. day wàññi comme ça mu ñor bu baax. ok de toute façon saumon moom comme yàlla ni ko yàlla bindee moom dafa yor niinu boppam. voilà. fat bu bien fees dell ak oméga 3. je mets un peu de sel. day judduwaale. yeah. un peu de sel judduwaale.
ma ngoog Tata Yandé. mel na ni yow sa filet de poisson bi benn côté bi nga moo nekk gum ne dafa gum ne léegi 1 minute ah. 1 minute léegi maa ngi def tuuti rek laa ci def cas ko tuuti ak. au vinaigre de riz bi. moom nga koy casee. voilà léegi da nga koy muur pour bañ mu tilimal ci dara. waaw parce que sa recette bi. léegi Tata Yandé. da nga ñëw tourner si nii yëf yi. voilà c'est ça c'est vite fait. très bien. lii moom boo liggéeyee ba wàcc ay 18 heures rek tu peux le faire vite fait. mais xam nga li ma gën a neex ci ubbi sa frigidaire. yëpp ay ñamu rapidos la. vite fait. ay 30 minutes 20 minutes 25 minutes nga jóge fa. yes 30 15 20 minutes nga génneel ci wàññi loo xamante ni tuq sa ban bu sànq réew o da nga cas boor bi. ok très bien macha allah mais dafa mel ni affaire bi tam dama gis ne que feu bu ndaw nga ko def. moom lay kiiwee. moom feu bu ndaw la ça cuit vite de ce mot. ok ma ngoog yàgg sam pool bi noonu. macha allah très bien Tata Yandé yaa nga ca de li xale naan yaa dal nga ca. su ma waay. donc là je vais mettre un tout petit peu de citron un peu rek. ok tuuti rek. la petite cuillère à café c'est ça. ok waaw boobu cuillère à café la mu jóg. tuuti rek. merci waay merci waay. très bien macha allah Tata Yandé ñaari côté yëpp dégg na jàmm de. voilà c'est vite fait. ok léegi da nga koy seppi. voilà dama koy dindi. léegi après lu ci topp moom. je vais faire une espèce de c'est une sauce assez. sauce échalote. Voilà. Donc juste les. ak beurre bi est-ce que sauce beurre blanc nga ko bëgg a defaral. non même pas je mets juste ça. échalote si. échalote. dama def ci tuuti huile d'olive. comme ça nga tuyee. tuy gaa ngi. un peu de ma échalote. feu bi tam gis naa ne loo nga ko def. voilà je mets le reste de. l'oignon. oignon rouge bi. ok bon desitu soble say ñëw noonu. même peu de sel. tuuti xorom. très bien. tuuti rek. raktak nga jóge fi. je vais mettre de l'ail. xam nga kii nu ko tubaab bi woowee. non. li ngay togg nii tey. loolu mooy génne leen cere ji te indi ñamu tubaab gi ñamu soos gi. delloo leen cere ji te indi ñamu soos gi ñamu tubaab gi. kii kay mooy sawaay mburu ngay jël rek. mburu ngay jël rek mu di ko accompagner kay ci kaw ak ci suuf. c'est vite fait moom bii moom c'est très vite. non déggoo ma ni la li ma neex ci ubbi sa frigidaire soo faa li ñu fi defagum yëpp. ay ndaat teel la 2 secondes nga jóge fi. rak-tak-tak poivre bi. voilà mën nga ko koy poobar bi. du vinaigre de riz. ok rice vinegar. mooy vinaigre ceeb gi. exactement mais ku ko amul mën na jël vinaigre bi mu am rek. normal vinaigre. waaw parce que yooyu yëpp damay bëgg ñu koy préciser pour ñi nga xamante ne que. xëy na fi ñu nekkee amuñu accès ci yenn kii ñamatos yi. su ko defee ñoom it ñu xam ne li ñu yor rek war nañ cee mën a def ci accam te soble ngay tëb très bien. dafa rafet ni couleur bi dafay naay. waxuma la naay sax mi macha allah bokk ne jàkk xam ne. un peu de citron. yow par un peu tey moom citron yi ñoom un peu lañu. parce que c'est un peu de quantité. ok quantité su ndaw la. ok maman Yandé. yëf yaa ngi dégg jàmm. léegi comme soble bi bëgguma mu ñor trop. dama ci def crevette yi léegi. crevette bi léegi lay dugg si ci coow li. embouteillage waaye. très bien. juste comme ça. vite fait. on touille hein. on touille bii moom foog ngay tuur. kon nag tuyeel. faut tuer. macha allah Tata Yandé. yow de laxal nga fi sa échalote. donc c'est na ci may sa tuuti crevette ak sa yuubu yaaba bon moom it pare na. voilà li dama koy. léegi yëkkati loxo bi ni comme ça gaa ñi gis na yuubu yaaba yëpp mën nañ bokk ci benn assiette bu ñuy toog nii rek ba keroog ngay pare di décorer. voilà je le mets à côté. à côté ci saumon ba. voilà après ma yeggali nag. beneen roulade ba. voilà sa roulade de poisson ak persil bi. voilà c'est ça. te li ma gën a neex yow ci sa kii bi ubbi sa frigidaire. lu mu gaaw macha allah maye nga fi ñetti palaat yu bokkul ndey ak baay. ñetti wax ma la ñetti palaat de ñetti palaat laa la wax. ñetti recette. macha allah. yàq bëgguma yàq. yal na yàlla taxaw la yàlla fay la yiw yu baree bari sàmmal la boppam yàlla wéral loxo bi ni ko gaañ wax no am telling you no am very proud of you. yes yàlla wéral loxo gi. thank you so much. xola gën a diisal poche gi renforcer. xola yàlla woyofal tànk yi. amiin ba nga xam ne ñoom Whole Foods ñoom Trader Joe's fi mu ne nii lu ñu bax nga ñeer. ñoom Italie. macha allah Tata Yandé. léegi yow fi mu nekk nii yaa ngi ci sa filet de poisson bi. donc là je vais rouler le
farce bi ma defaroon sànq dama koy rouler ci. dafa mel ni genn crevette bi laa seen nga ne ko tay ci digg bi de fi des rek ma ne xaaral di taxawaalu mais ku mu neexit wañaaraale ci tuuti crevette du ci yàqu dara kooku la tubaab bi naan la wañaaru da nga koy rouler macha allah macha allah côté bu sew bi muy ñëw ci bu mag bi mu tëj ko. donc voilà tu le mets comme ça. très bien waaye tu le mets comme ça waaye. quand tu fais des nems. da ngay najaale. voilà xam naa lu tax nga koy naj. xam naa lu tax nga koy naj. man xam naa ko nee ma loolu. da ngay bañ farce bi bërëxtalu xam nga bu dañee kumpa. day wut buntu bu mu jaar. donc là je vais prendre. tuuf pik yi mën nga ko. des cure-dents. ne ko ci cuuj. nga jam ko si nii. non cuuj. mbete piqûre yow chéri bi man dem yow non raxas frigidaire raxas frigidaire bi de. donc je le mets fii laa koy def si four bi nii quoi. donc waaye léegi moom da nga koy sauté au beurre wala. non je le mets juste comme ça. léegi fan nga koy toggee. yow xam naa ne da nga gourmand instant yi da nga bëgg lekk. tax xam ci ko waay. déggoo ma ne la fan yi gudd gi amul tax ma last koo am fan yi ma last ko. mais fan non dama bëgg a xam nag sincèrement fan nga koy toggee ci four bi wala ci poêle bi. oh ci four bi la. ah roulade. voilà donc c'est délicat nag il faut être discipliné. ba waaw nga nekk ku patiente am patience ak xol mooy bi ngay wax rek def kook amour. waaye vive def kook amour waaye. mayaat ko benn pic. exactement. oh. noo xamante ne daal yëf yi du falasiku du rëcc du dem fenn. donc voilà je laisse, il y en a deux. nee na indi léegi mu xëcc fi mu jege parce que il faut gaa ñi gis ne. ok sure. très bien macha allah Tata Yandé. léegi bon fi mu nekk ni suñu roulade bi. right. cëm filet de poisson waay. je vais juste mettre un peu de. oignon vert yi. des oignons verts. ok mooy bi ñuy def ci neem yi tuuti rek. sur les côtés rek. angal yi. voilà. mais dafa mel ni sama xarit limon nga yor ci loxo bi. je vais mettre un peu de citron. comme ça. mais est-ce que da nga ciy wis tuuti xorom mu judduwaale. defoon naa si xorom sànq bi ngay sotti affaire bi. mais nii ci kaw yëf yi doo season lu fi nekk nii lépp luy caf ka pare na ci. voilà tu mets juste du citron. mën naa suur te këf kii. ça je vais le mettre au four avec le gratin donc xaaral ñu def sauce béchamel bi. non. xam nga lu may ree. non c'est que xam nga lu may ree. xam nga lu may ree. dama xam ne sama der dana yàqu saveur rek. xam nga lu may ree. keroog suppu kànja bi commentaire yi gis naa kenn ku la ci bindal 15 ans de yuut rek romb mais dama xool sa lii nga def nii xam ne man lii bu génnee ci four bi xam naa 50 ans de meleste ko lay doon. mais ça fait si war nañu gis la tête que tu es en train de faire là en train de baver. aywa macha allah mbokki saveur planétaire maa ngi leen di présenter sama doom bu jigéen Aïssatou Dieye mi ngi nii doomu Tata Yandé la moom mooy rakku Fatima bi ñu fi defaroon firir bu neex bi macha allah sama doom jooju jéem a sàmb ak yéeram Fatima léegi yow tey ba tey suñu ubbi frigidaire léegi fi mu nekk dañuy defar béchamel pour gratin de chou-fleur bi ñuy defar right. waaw léegi yow yaa ñu fas yéene dimbale ci béchamel bi léegi fàttali ma nga ne ñaata at nga am. 9 ans. macha allah léegi bon yow sa morom yi am 9 ans mën nañ dimbale seen yaay tam ci waañ bi ñuy togg ak yëpp ah. ok bu fekkante ne nag duñ fa nekk coroxee bëgg a dajji waañ bi bañ génne leen am déet. très bien léegi fi mu nekk ni Fatima lan moo nekk ni ci poêle bi. ci safa xam nga man dama tàmm Fatima Aïssatou lan moo nekk ci poêle bi. beurre moo fi nekk. léegi da ngay wax ci kaw parce que micro bi fii la nekkee dégg nga. voilà léegi beurre bi lan nga ciy def noonu. garlic. ok léegi maman moo la ci defaral garlic mooy lan ci olof. laaj. très bien. waaye sama doom ji macha allah waaye laaw la cat. léegi da ngay tuyee noonu li ngay def nii lan la. touiller. da ngay je touille. Aïssatou dégg nga français. waaw. est-ce que lan nga dégg ci français defal ma benn phrase complète en français ma dégg. Papa Dame il est beau. Papa Dame il est beau. papaam lay wax nee na papa ji il est beau macha allah. waa léegi yow Fatou est sous le filao xanaa yéen jàngu leen boobu syllabaire bi maag sa yaay jamono jooju la ñu fekkee Doudou et Fatou Fatou est sous le filao bi. wala yéen dañoo changé seen livre yi léegi. qu'est-ce qu'on met? moutarde. oh béchamel bi da nga koy moutarde. waaw. macha allah. touille. ok touille. très bien. on va changer dañuy jël fouet bi. waaw on va touiller avec ça ok. ok léegi ñëwal man leen day ma ci jaaxal bu ma leen mënoon filmer Aïssatou de ma nga taxaw à 100 mètres four baa nga nekk jaay jegesil tuuti rek voilà c'est bon macha allah waaye béchamel gi waay ah ma ngay accéléré bi
yow saveur a ngi soog a am gan macha allah Aïssatou léegi liy xeeñ ci waañ bi nii arrêteel tuuti ma wan la léegi liy xeeñ ci waañ bi est-ce que mi ngi lay xeeñ. waaw lan ak lan la. beurre. laaj. ak moutarde. trop bien. léegi lan nga ciy defaat nii lan moo ciy topp. meew. oh meew bi mooy ñëw mais ñun tey dañu jël heavy cream ah. crème épaisse tuuti rek nga ciy laalo bi. Progressivement. Oh, progressivement. On va mettre du lait et de la farine. Du lait et de la farine. Ouais, progressivement. Ah, ok. Donc là, je mets un peu de farine. Aïssatou, tu touilles, hein? Aïssatou tuyal farine baa ngi ñëw. mu ngoog macha allah Aïssatou léegi yow sa sauce béchamel bi lan nga ciy defaat nii. poobar. oh da nga ci def poobar bi poivre mooy black pepper. ah ok léegi la poobar di ñëw. très bien. macha allah wa Aïssatou. léegi fi mu ne nii lan mooy dugg si waat. muscade. oh da nga def muscade sa béchamel. waaw. xanaa moo koy neexal. Généreusement. man nag soupçon rek laay def. mooy nutmeg. oh ci anglais mooy nutmeg. waaw. naka lañ koy woowee ci français. xaw ma si wolof nag. Muscade and wolof and French. yow yaa gën a bëgg muscade fii. booy defar njarum soo sax danga ci def muscade bu bari yow. Tata Yandé. très bien rangale nga say yu bi ele yaa ba de. Donc c'est tout ce qui va aller au four là. bon yow ba ci suñu poisson roulade boobu. Poisson bi ça va au four dama koy arroser un peu d'huile d'olive. bon moom it day njoos ci béchamel bi. non moom du am béchamel dama leen di wan yi dem ci four bi nii rek. léegi yow temps bi ñuy wan loolu. Aïssatou Dieye sama doom ju jigéen ci caat. moom tam dañ koy remercier ñaanal ko yàlla sàmmal ko boppam ak ay waajuram ak kilifaam ak ñépp rek macha allah. léegi Aïssatou. dañu bëgg nga wax ñu léegi kan nga bëgg a tibbal ci sa béchamel bu neex bi ñuy defar suñu gratin de chou-fleur bi. sam papa. sa papa ban. Dame Dieye. sa papa Dame Dieye. Fatima man. Fiona Dieye mooy sa grande sœur. waaw. macha allah. maam Yandey. maam Yandey. maam Yandey sàlleen la de. wax naa la boo leen fi ñëwatee sàlleen yi dee leen naxante de ak kanati. ak Mariande. Mariande menn. moom it jéeyeen la mooy sa turandoo yaay. Fayeen baal ma dama juum Fayeen. ak Amath Charles. ak Amath Charles. Amath Charles Faye et Mariande Faye. ouais. da nga yekkalaale tonton ak tata tamit. waaw. tata Maguette. waaw. ak tonton Pala. très bien. yal na la yàlla fay na rees ak jàmm ak tonton Pif tamit. macha allah aywa bismillah tata Yandé. donc voilà je vais l'arroser de béchamel. Béchamel bi moom ngay arroser kii bi chou-fleur bi. tu l'arroses ok ci gratin bi. nga ne ko doucement mais poliment. trop bien. macha allah tata Yandé. léegi fi mu ne nii jël nga sa béchamel tàllal ko ba mu ne ñay ci kaw gratin bi ci kaw chou-fleur bi. right. léegi fi mu nekk nii nga ni lan mooy étape bi ci topp. je vais juste mettre. fromage parmesan bi. ok mais ku amul parmesan mën na yem rek ci yeneen fromage yi. yow fromage bi ni juste pour mu jox ko benn tuxum noonu rek. voilà yokku cafka. fromage bi ba nekk mooy faramas bi. faramas ok ku mu neexit boo amee sa chapelure mën nga ko ci ne bàcc mu gën la dimbali mu gën a gaaw a gratina gën a gaaw a doore très bien léegi gis naa ne four bi taal nañ ko def ko 450 aywa très bien léegi maman Yandé bon tous les yóbbu yàbb lépp pare na dafa mel ni jën bale roulade bi seen naa nga koy weertal de très bien persil gi la moom tamit day dugg mën na dugg ndox gratin bi yëpp c'est la même chose léegi bon 450 lañ ko préheat four bi léegi da nga koy dugal pour lan benn 25-30 minutes après nga génne xool ba xam. voilà xool ndax c'est bien gratiné. bien gratiné 30 minutes c'est suffisant parce que c'est vite fait, c'est vite cuit le flounder. très bien. comment on dit ça encore en français? flat. boo ko flightee da nga koy américain naa leen noonu ndànk boo ko nee aaj di mais et la. moo la yóbbu directement biir France. macha allah la quwwata illa billah macha allah tey boobu laa fi joxe mbàcco bu ma nee mbàcco Jaara Jóob sama doom ju baax jooju macha allah nekk Italie. bisou bi may jox en italien maa ko mënul prononcer man it bu ñu waxee ba pare ma ne ko maa fi mbàcco rek jaara xalangu ci suuf non mais lii
lii nag mooy tuq sa bann bu saañ ba réer dëggantaan. waa léegi macha allah. macha allah Tata Yandé. yow moom balaa ñuy ñëw ci sa roulade filet de poisson bële. man lii ma gis ci gratin fi mu ne nii. xale ba dafa la doon 15 ans de yuut. mais man daal bàyyil ma ne la 25 ans de melastiku léegi yow bàyyil ma fële sa roulade man ci Aïssatou Dieye laa nekk fi ma nekk nii Aïssatou. Aïssatou macha allah you see what you did. gis nga li nga defal ni sa gratin de chou-fleur bi. oh my goodness macha allah Aïssatou léegi yow lii fi mu nekk nii ana kan nga ci war a yakkalaat nag. waxal ci kaw. Tata Ami Ndiaye. Tata Ami Ndiaye nga ci bëgg a yakkal. ak kan. Mbaa. ak ma. Mbaa kan mooy Mbaa. ñëpp samay mbokk séeréer lañ. war naa fi yoo lañ. ñoo bokk wala saafeen la fu tur na la. ak ko ci yakkalaat. Xadi ban la Fay Biram Penda. Xadi ñun ñëpp ñoo bokk ci séeréer. Salmon Fay mooy maam Salmon Fay descendant wu Salmon Fay yaa ngi fi waa Saveur Yandé xam nga xamaguñ ne Salmon Fay sa maam la ba tey. directement kañ kooku doon na directement ko dolli ci ak kanati. tonton Maguette ban. tonton Mbacké. mooy chéri Ami Ndiaye. oh tonton Mbacké mooy chéri Ami Ndiaye. bon tonton El Hadj fi mu ne nii day laal ci gratin bi. Fall Damel yàgg na. très bien le ko ci mayaat. ak Mam Diarra waaw Mam Diarra gi ba jëntu gi nag ay tëru gi ma xalaat dafa bég ci gratin bi ma nga ñammi sànq ba léegi ak kan. ak tonton Kader. très bien macha allah léegi Aïssatou nga ni da nga yekkal Kader. ak kan. ak Mam Diarra. waaw Mam Diarra bu so waay kooko yaayu murit loota cuun yaayu murit lay woowee maam jaaraam ji ak kanati jeex na nga yekkal sa bopp non yow moom yekkal sa bopp moom kooku moom t'en fais pas ndax xam naa ne fi mu nekk ni balaa ngay génn kër gi moom xola dama ragal ne plateau bu mag bii yaa ko gratin yaa ko naan tungaañ maa xalaa kuy sa ndey kuy sa yaay booy Yandé Faye très bien sa doom weer na la sa doom weer Aïssatou thank you so very much I really appreciate it thank you so much oh it's your pleasure très bien xool ko non mais moi Yandé fii wàcc na xoolal assistante kii ba rëxtalu moom macha allah Tata Yandé wàccete nga fi ba 0,59 de très bien waa léegi yow Tata Yandé jën bi moo nekk ni mooy suñu filet de saumon bi plutôt filet bi moom la ñu roulé nee ba pare saumon bi ak sa échalote boobu nga sauté woon ak say laaj ak yooyu ak un peu de crevette moom nga ak un peu de crevette bi moom laa seen mooy jal boobu noonu dajaloo rek moom la jën bi tingoom noonu léegi salade si nga lal ci suuf mu boole leen ñoom ñëpp tingoom Tata Yandé maa ngi am na bagage boo yor noonu de lu mu doon noonu. c'est balsamique bi from Italy. mooy vinaigrette bu neex bi. vinaigre bi ci boppam sax pas vinaigrette. léegi da nga ko bëgg a may tuuti toqal noonu rek. ay looloo tudd xam nga man nu ma koy woowee. non ma taqal assiette bi tuuti. salir un peu l'assiette. très bien salir l'assiette un peu. léegi dafa mel ni kookan la noonu moom. persil fresh persil. moo xanaa da nga ko ci naan bàcc. voilà bàccal ma gis. and we good. macha allah la quwwata illa billahi al-ali kan nga yekkal ba pare man fi mu ne nii xam naa bii moom. bii nag moom xam nga kañ laa yekkal. my dad. sa papa. Abdourahmane Faye. ay waay suñu baay jooju yal na ko fi yàlla bàyyi. comme on dit suñu waa kër yëpp je suis son enfant préféré. macha allah Mbilis. Mbilis exactement c'est comme ça qu'il m'appelle c'est le nom sérère. like c'est Mbilis c'est les Sérères ça. macha allah bu daal sama papa Abdourahmane tey dañ ko yekkal. tey moom papa la yekkal. macha allah. parce que il adore ma cuisine. su ma toggee ba pare bu ne mais Mbilis. mais Mbilis est-ce que lii yow yaa ko togg vraiment. wala mu ne ma mais Mbilis. est-ce que lii bu ma la waxaatoon nga togg ko di nga ko mën a togg. di ko mais bien sûr papa. très bien gis nga ma fi ma toog ci ginnaaw di ree. réew ma li ngay wax waa Saveur laa bëggoon ñu xam ne. bu la neexee da ngay xuural baat ba mu xuur ni ngay tuyee gis ngeen waa Saveur gisagu leen dara ci Tata Yandé ay mbiram te du gis nga ni muy toppandooree papa naan mais Mbilis di xuurali baat xoola da ngeen di xëy bés rek seen Tata Yandé di fi taxu ñammi ci biir palaat yi te doo leen ci mën dara xool léegi fi mu ne nii waa Saveur xam nañ yaay kan non mais macha allah man lenn rek laa am lu ma ci gën a fàttali. lii ay ñam yu woyof la. ay ñam yu wér la ay ñam yu xelsi ay ñam la yoo xamante ne. mag ak ndaw ak góor ak jigéen ak ñëpp ba pare du lu cher.
xëy na ñun dañu jël saumon mais boo amee sa jën bu mag bu bëriwul yax rek mën nga ci génn gis nga def sa assiette nii may sa décoration bu rafet boo xamante ne déjà bët yi rek macha allah day lekk te xoola li ñu ci xamul man mi nga xamante ne maay kii testé caf ka yow yi ngay waddal saveur caf ka gi muy àndal yal na waxoo yal na yàlla taxaw waay macha allah mbokk saveur planétaire léegi man kii may ma rek ma yàkkal ci sama jabar ju baax a baax a baax a baax muy Binta Ba jabaru Viesi Viesi xaalis yi sama mag bu góor la mais jabar ji macha allah she is so nice ba pare na yomb ba pare yàkkal ci Aïcha Ba sa grande sœur magam bu jigéen moom it foofu la ne dégg naa ñoom nekku ci religieux tuy gi laata ñuy xàmme ne tata Marieto fa jaar daal nu nañu wax mère bi tuy ak réel nag léegi sama mag ji bi mu ne ni déglu ba xam ne ma la tourné naan ma dañ ma la laaju rek moo tax ñu naan mère bi waaye buñ ma la laaju dinañ xam ne demoo bay juddu ma ne ko grand bàyyil noonu rek ci suuf bul feeñal wax feeñ waaye ayo bismillah yande sama xol seddati na ba yegg ci guy yal na yàlla kontaan très bien yal na la yàlla fay yiw yu bëree bëri man moom sama ñaan foofu laa koy teg yàlla fay la yiw yi àddina ak àllaaxira di ko ñaanal ñëpp macha allah rajo xeeti nga fi léegi bon lii ba tey ci suñu série ubbi sa frigidaire rek sànneeku yow xale yi dama leen dégg fan yi am na wax bu bees bu ñu génne de ñu ni may fël-fëlaale je pense que c'est le weave ça c'est greffage bi ngay loolu tudd fël-fëlaale waaw xam naa bon dinañ ma baal boobu ndax fi mu ne nii moom kër gi daanaka greffage taxawaalu fi ayo bismillah mbokk yi lii lañ leen indiloon tey fii ci saveur planétaire bàyyi leen ñu fël-fëlaale ñoom yor xobu salade yee may seen dégg nga maam ne cas ci cetu persisé bu ci wis daal dina domp dégg nga maam ci côté biiru somo bi moom laa seen ne xam nga day niin mais ci petit domp tey sax fourchette bi génnul ndax li ma ci nar a def bugguma di ko filmer di ko ci def man xam nga yooyu yëgalul ma ko sax sama yaram mais yàlla gis nga lii boo jëlee ndànk sa baguette nga xoolal tranché ko benn tranche bu fin xoolal nga dugal ko ci toaster bi bàyyi ko ba mu jëf yu wow ba croustillant bay kojom mbokk yi lii lañ leen indiloon tey fii ci saveur planétaire ma ngoog yéen it gërëm ak sant ñeel na leen di leen wax ne vidéo complète yaa ngi ci YouTube bi incha allah bu leen fàtte partager tey aimé tey joxe baaraam bi jëm ci kaw te moytul ma baaraamu suuf gi ay bismillah salaamaaleykum